Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doo rek ki nga xamante ne rek moom mooy wéy turu Abdou Cheikh Sall moom nag daal dina yëkkati ay kàddu nag ginnaaw rek bu ñu génnee ci scandale yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ca rapport yi tukkee ca Cour des comptes ñeel contrôle yi am na nag mbir mu gën a doy waar boo xamante ne rek contrôleur yi ci seen jëmi boppam rek faw ñu bàyyi ci seen xel di kàddu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Cheikh Sall nee na nag ma ngay daal di dëggal rek am na ay compte bancaire yoo xamante ne rek ay ingénieur lañ ñoom ci seen jëmmi bopp nag dañu ko daal di nëbbu rek def ko privé mu nekk compte yoo xamante ne rek ak i DG ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable yenn structures yi nag ñoom ñoo ko daal di moom nee na nag xibaar bu nu mel moom moo ko joxe en exclusivité li ci mel ne nag kaaw ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Malick Ndour bu Prodac ak ministre moom ci jëmmi boppam nag nee na ma ngay tudd ay tur rek waaye nag jamono ji muy wax yooyu le kaddu kii di Pape Malick Ndour ma nga fas yéene nag bëgg a dem vidé ji ñaari compte secret yi nga xamante ne rek nekkul benn yoon ci rapport Prodac nee na nag ci yooyu le compte am na lu toll ci 367 millions yoo xamante ne rek ma nga ca ne nag jamono ji ma ngay daal di def alerte nag waaye moom ci jëmi boppam rek daal di nay disponible pour saa suñu ko woowee ba tey bu ñu jugee foofu nag dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel transport public ki nga xamante ne rek moom mooy jëwriñ bi di El Hadji Malick Ndiaye daal di nañ koy gis nag nit ki tey ji rek ca lancement bi nga xamante ne doon nañ ko amal ci bus bi ñu dippee nag BRT di bus transit rapide fi nga xamante ne moom ci diwaan bu Ndakaaru nit ki tey ci àllarba ji ginnaaw étape bu njëkk bi nga xamante ne daal dinañ koy def nag ci xolu Ndakaaru jaarale ko nag ci am maintenance boo xamante ne rek ci diwaan bu Gàddaay la ki nga xamante ne moom mooy ministre des transports di woy ci turu nag El Hadji Malick Ndiaye gis nañ ko rek mu ànd ak ab délégation boo xamante ne élus locaux lañ bu directeur général bu SETUD daal dinañ ñu jël lii di BRT bi nag ci gare bu Guédiawaye ngir wutali rek gare terminus bu Pétincelle foofa ca centre ville jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar